dal leen ak jàmm atum 2021 naka moo ngay tàggatoo 2022 di ñëw ci naka loolee tax naka yéenekaay yu bëri xëy naka di addu ci événement yi gënoon a rëy naka ci atum 2021 bokk na ci Tribune yéenekaay nee na atum 2022 bi daal lañ ci bëgg rek moo di mbégte xol mu sedd waaye itam lépp lu jëm ci wàllum transparence nee na atum 2021 bi naka daanaka doonoon na at moo nga xamante ni dootuñ ko gaaw fàtte ndax at mu métti bari coono waaye itam di dunduloo lool askan wi stress ci di at moom naka yéenekaay bi ne Sénégal naka foral na pire na xaw tuuti mu dugg ci ab guuta gu rëy ay manifestation yoo xamante ni deret bu bari tuuru na ci mu metti lool waaye itam ay détournement yu baree bari le président de la république naka moom war na joxewaat ab espoir bu mag a mag ci réewum Sénégal noonee la ko Tribune yéene kaay xëy fësal Walf Fadjri quotidien xëy naka di deltub ginnaaw ci atum 2021 bi ak lañ ca dund ci jafe-jafe waaye itam ci saafara nee na événement mars bi naka sénégalais xaw tuut rek mu dugg ci guuta gu réy Macky Sall naka janoo ak défi de l'emploi ak li nga xamante ni si moo jëm ci wàllum croissance réduction des comptes ay loxo yu tilim yoo nga xamante ni ba saa si tembe amaguñu ndox mu ñu raxasoo Cheikh Mbow ko ci dem nee na daal alerte bi ñu war a traité waaye itam décrypté ko maanaam faram-fàcce ko naka loolee naka moo gën a gaaw CAN de foot bi naka Aliou Cissé trophée bi rek wala mu jël buntu bi dem yoonam Afrique de l'Ouest ak instabilité bi nga xamante ni instabilité ambiante la ko yéenekaay bi tuddee loolu yëpp naka Walf Fadjri yéenekaay xëy na koo fësal naka te atuma 2021 bi la ñu ko dund Le Quotidien yéenekaay def après tout 2021 moom année de haut viol la ko tuddee naaraam wàllum viol naka fësoon na lool ci atum 2021 diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko waaye itam miis yi nga xamante ni jot nañu viol loolee lépp naka yéenekaay bi xëy na koo dëxëñ dem sax ba jur ab xiini miini bu rëy ndax événement yu rëy xewoon ci weeru mars bu ay bakkan yu bari daal di seerot loolee yëpp naka yéenekaay bi xëy na koo dëxëñ Sud Quotidien loolee la xëy naka di jéem a tàqar ñi wàllum yoon naka daanaka fësoon na lool waaye itam inondation di mbënd mi nga xamante ni moo sonal lool askanu banlieue grève transporteurs yi loolee lépp yéenekaay bi xëy na koo fësal góorgóorlu 2021 aux abois la ko tuddee maanaam jafe-jafe bu rëy la askan wi daal dee dund rawatina ñi nga xamante ni si wàllum manifestation sanglante waaye itam inondation yi ne cobboy nag ci biir réew mi loolee lépp nag yéenekaay bi xëy na koo fësal te loolee moo ëlëmoon askan wi ci atum 2022 bi nag ñu am njort ne peut-être dina doon at mi gën ci askan le mandat yéenekaay mel ni ku mer nag ne atum 1960 programme yoo xamante ni mënuñoo fexe rek ba teg ko ay projet yu ñu rangé naka ci tiroir yi loolee naka tax yéenekaay bi ne lan mooy njëriñu discours à la nation jëm ci nouvelle an boobee yéenekaay bi ne nag ndax saa su ne naka programme bu ñu dal dee teg loolee naka du mujjee am fourage dal di xëddeem l'observateur jógee 2021 dal ci 2022 wax na naka il est grand la ñu bëgg rek ci atum 2022 bokk na ci rek ñu indi li nga xamante ni moo di coupe d'Afrique des nations analyse bi ci Laye Sarr def ancien coach des Lions moo ngi ci biir yéenekaay bi waaye itam ñu fexe rek bu améliorer suñu système de santé ndax ñii nga xamante ni ñoo di personnel médical bi ñoom jàmbatu nañu ba sonn ndax plateau médical bu faible waaye itam war ñoo fexe ba maîtriser suñu économie ñii nga xamante ni ay seeni xam-xam dañoo màcc ci wàllu wi naka jot nañoo àddu ci mbir mi wax priorité d'investissement yi ñu war a def bu koom-koom bi mën a baax le témoin yéenekaay xëy di témoigner ni ñu lor woon na ci ëmmatu marché bi naka état bi waroon na def ab geste ngir taxaw leen waaye ba saa ci tembe nag amul leen loo xamante ni teg na ko ngir rek a gëstu ñooñee ndax émetu mois de mars yooyu provoqué na nag ñu yàqati lu tolloo que 146 édifices publics naka dégâts boo ko xaymaa toll na ci 15 milliards ci suñuy koppar waaye naka ba saa ci tembe naka lu jëm ci wàllum entreprise ak ménage état bu Sénégal amul leen loo xamante ni teg na ko seen loxo bu ñu sukkandikoo nag ci agence judiciaire bu l'état maître Moussa Bocar Thiam nee na donte naka état bu Sénégal bu saa ci tembe dampagut ñooñee waaye naka moom président de la république waroon na teg dara ci ñooñee lori woon ci mois de mars ba tey ci jafe-jafe askan wi vox populi ca la xëy ak wàllu mën luyaas bi nga xamante ni seer na lool problème yi naka ci secteur immobilier loolee la yéenekaay bi xëy fësal nee na bailleurs yi ak agent bi état bu Sénégal rek la ñuy duut baaram ndax nag la leen askan wi teg jàpp nañ moom moo leen ko teg nee na problème mu loyer nag nekkul loo xamante ni si ab décision la bu ñu war a jël nii rek dañu ko war a régler ci ñu mu gën a gaawee ñoom bailleurs yooyu naka ci biir yéenekaay bi nee na dëkk feek nag matériel yi ñuy tabaxee nag daay gën di yokku jàpp leen moom logement bi moom dafay gën di yokku waaye gouvernement bu Sénégal dama ko bëgg a régler loolee moom du doon saafara si ndax jàpp leen askan wi rek ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoo siy lorule ndax bayri ñoom gis nañu saa su ne nag ñoo ngi leen di duut baaraamu tuuma di leen xas di leen ŋàññi te amul den loo xamante ni si ñoom ñoo ko teg te lépp jàpp nañ ne état bu Sénégal lu njiit ñàkk moom mooy ñàkk bés bi le jour de sa rek ci atum 2021 wàllum ëmët waaye itam poste premier ministre élection CAN ak Covid bye mars la ko tuddee la ñuy xaar ci message à la nation du chef de l'état bokk na ci dëkk victime yi nga xamante ni ñoo lor woon ci weeru mars état bu Sénégal taxaw leen ñooñee sax la yéenekaay bi tuddee homme de l'année exclusif yéenekaay di cadre rek ci blocage bi nga xamante ni moom la ñu amal ci compte Sénélec nag par itok ñoo defal lu ñu mel naka Sénélec ci jamono ji moo ngi ci sukuraat gu métti ndax loolee munta yóbbu Sénégal naka ci ab lëndëm bu doy waar source aaneen moom itok moomee la mu bloqué toll na ci juróom-ñeenti milliards ci suñu koppar ci jamono ji naka Sénélec moo ngi dund lu métti Le Soleil yéenekaay xëy dikkaat ci université Amadou Mahtar Mbow naka bu jam ñaajo daana ubbi ay buntam ci février 2022 mu nekk ab cité universitaire boo xamante ni la mu am ci lal toll na ci juróom benn juney lal tàggat yaram wuré wa dem na këng waxi mag dem dañ taali suñu làmb yéenekaay ne Bombardier Balla Gaye 2 ni ko ëllëg ak jàmm
jàmm l'heure de la vérité la ko tuddee tey mu leer yéenekaay bi ne moom Balla Gaye 2 16h45 lañ ko convoqué Bombardier 17h Gaston Mbengue mi tëgg lamb ji xam ne ni tolloo ko 1000 forces de l'ordre daanu ko teg ci lamb bi ngir fexe rek bu kaaraange am ci déglu leen ma bu baax a baax ma wax leen horreur boo nga xamante ni moo nga am ca bun village Les Échos yéenekaay moo ñu koy nettali benn xale bu góor bu am fukki at ak juróom-benn nag la ñu bett ci kaw xale bu jigéen bu am ñetti kopp dong gannaaw si nag ca la dal dee xaru faat boppam dañu ko bett naka muy lambatu xale boobee nag moom xale bu góor bi wuyoo ci turu Birane Ndé naka moom nee na daal buggutoon ñu koy xool beneen bët ci quartier bi loolee ko yóbbee mu dal dee xaru ba faat boppam ñàkk bakkanam cey lan moo ko fi jaroon ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg